Ousmane Sonko dafa am ñetti question yu ma lay posé ci yow ci sa bopp ndax programme baax na lool waaye nit kiy doxal programme bi moo ëpp solo ndax façon programme bu nekk gis nañ ko Sénégal tey mais programme bu ne li ci ëpp solo mooy nit ki koy doxal dafa am ñetti question yu lu ma bëgg a posé ci yow maa ngi gis ni yaa ngi am sikkim dégg naa nu it am nga ñaari soxna yoo xam ne ñoom ñëpp dañuy muuru dama bëgg a xam ba xam yow da nga bokk ci Sénégal ñiy woowe Ibadu Rahman loolu mooy sama première question beneen bi ci topp mooy yow da ngaa bind ci livre bi nga bind ci ni soxna si def leen ndànk rek li ma war a laaj moom faaw ma laaj ko parce que dañuy waxtaan te faaw yëf yi leer ci boppu réew mi donc moom tàccoo bañ a tàccoo ci am faaw ñu waxtaan donc Ousmane beneen bi ma lay laaj mooy yow da nga bind ci livre bi ne sa liñ lay fay comme député da nga ko xaaj ñeenti xaaj ñetti xaaj yépp da nga koy jox askan wi ak ñi ko soxla ma bëgg la laaj beneen xaaj bi ci des nan ngay def ba fay ci ndox fay ci courant dundal ci sa ñaari soxna dundal ci sa ay doom maanaam xaalis bi ngay dunde fan la jóge parce que man jàpp naa ni benn xaaj bi mënta mat loolu ñetteelu question bi ma lay posé da nga wax dama dégg lu baree bari nga naan système bi te bi ma liiree livre bi aussi tout le livre suit une logique binaire yow da ngaa jàpp ne yow ci peuple bi nga bokk jàkkaarloog système bi te ma jàpp ne yow Ousmane Sonko tu es l'incarnation parfaite de l'homme du système c'est-à-dire bu ñuy wax homme système dëgg-dëgg ci Sénégal mooy yow parce que école bi ñuy former ñi nga xam ni ñooy bras système bi ci nga bokk benn deuxièmement nga exercer métier boo xam ni métier waa système bi la pendant 15 ans pare nga nekkaat ci système bi parce que député nga donc nekk ci nguur gi donc man système bi ngay wax mooy ban système parce que man damaa jàpp ni yow bu ñu naan système Sénégal yow yaay kenn ki ci njëkk question bi ci mujj nag question la boo xam ne nii yow yaa ko bind parce que danga ni ñi la dàq dañoo yàkkamti waaye bu ñu yàkkamtiwul woon yow bi nga defee 15 ans impôt da nga naroon a dem parce que yaa ko bind waaye est-ce que de loolu moo tax donc nga doon jéebaane ak di tooñ ak di wax li nga doon wax yëpp pour ñu dàq la maanaam est-ce que da ngaa bëggoon a rafetal sa dàq moo tax nga def li nga def loolu mooy question yi loolu bëgg a posé ci yow Ousmane Sonko. Ousmane Sonko. Cheikh Yérim jërëjëf man ñetti question yi wala ñeent la finalement dootul ñett am nañu solo ma feddali ni ñoo bokk université bu ñu jógee mais taxul ñu miinante ndax xamante wuñu ci woon ca université boobu def naa bi ñu xamanteeg léegi su bëree bëri ñeenti weer wala juróom la def wala bi ñu njëkkee toog waxtaan nga laaj fi ñeenti laaj yoo xam ne bu ci njëkk bi defe naa Sénégal ba mu daj je suis le seul homme politique bu ñuy laaj lan nga ci wàllu gëm-gëm Sénégal ba mu daj
je suis le seul homme politique Sénégal bu mu daj bañ bu ñuy laaj lan nga ci wàllu gëm-gëm du lu ma gêné nag te dinaa ci tontu mais dama bugg rek wone ni laaj bi ci boppam mi ngi induire stigmatisation d'une catégorie de Sénégalais loolu mooy premier problème bi muy Sénégal ku fi am sikkim sa jabar di muuru bokkoo Sénégal nekkoo citoyen te loolu buñ ko appliqué woon moom defe naa du murit du tijaan du xaadar du layen parce que li ñu wax yépp weesuwul ay mandarga nekk jullit mandarga islam ma profité ne débat bi ñu élection bi ñu jëm am na ñoo xam ne tey ñàkk programme ñàkk gis-gis am profil yoo xam ne Sénégalais yi seexlu nañ ko ak ñenn ñoo xam ne parce que système bi dafa tooyal seen ceeb waxuma la de Cheikh Yérim ñooña ñëpp ñi ngi fexe ba élection yi ñu jëm du doon élection bu ñuy débattre ci programme ak avenir Sénégal waaye élection bu ñuy débattre ci lan mooy murit ak lan mooy xaadar ak lan mooy layen la bu leen ko nangu parce que du loolu mooy enjeu bi Sénégal bu baaxee baaxal Sénégal yëpp waaye bu bonee bonal Sénégal yëpp tey amul ku amul xeet wala diine wala tarixa boo xam ne amul nit ñu fa bokk te ñi ngay souffrir parce que réew mi doxul lay suy war a doon suñu yitte mooy nu ñuy def ba Sénégal baax te sénégalais bu ko war a mën a def moo xam athée nga moo xam chrétien nga moo xam jullit nga moo xam témoin de Jéhovah nga moo xam ci biir jullit ci tarixa bi nga bokk wala bii wala bokkoo fenn su dee sénégalais bii moo yor li ñu soxla ci xam-xam si njub ci loxoy set ak ci bëgg réew mi nañ ko teg ci bopp réew mi fii réew mi toll defe naa s'il vous plaît defe naa Cheikh Yérim mënoon nga sax mottali wax bi ndax bàyyi nañu benn ndax nee nañu MFDC la bokk tamit mënoon nga ci boole boobu bu ñu demee nag ba cim réew bu ñu demee ba nit jàmmarloog nit bamarloog système ñu dem ba mënaluñu ko dara ci wër nañu fu ne pour ut dossier buñ ko yóbboo Ndungu Siin barki Dembo Njaay la Aly Ngouille Ndiaye convoqué benn homme d'affaires naan ko dama bëgg nga wax ni immeuble bi Sonko moo ko moom waa ji ne ko dama ko wax parce que moomu ko donc bu ñu demee ba fu ne jaar nañ fa mënuñu gis dara ñu dellu toppat say tànk ci yeneen anam dugg ci vie privée ak leneen gisuñu dara ñu ne léegi nañu fexe ba dugg ci li nga xam ne Sénégal musu koo xam mooy waasoo ak gëm-gëm Sénégal musul xam loolu mi ngi doog a bees ci Sénégal à ma connaissance tey rek lañu commencé dégg ñu naan ethnie wala conviction religieuse nañu fàttaliku ni Senghor bu muy jiite Sénégal ñoom sëñ Fall doon ko jàppale bokkuñu sax diine waxuma laa ñu naan est-ce que ñoo bokk ay tarixa
kon Cheikh maa ngi lay gërëm ci question bi mais li may dellu rek mooy samay conviction personnelle kenn tudd ma ci franc-maçon te yàlla xam na ni boo dindi woon franc-maçon ci système bi dara dootu fi des kenn tudd ma ci li may bañ a tudd te ñu bëri ci kenn musul ne Ousmane Sonko sàcc na fukki dërëm te ma nekkoon ci position boo xam ne mënoon naa jël ay milliards samay moroom a nga ci nekk di politique ci faneen waaye gis ngeen ni ay milliards lañu yor kon loolu mooy li war a yitteel sénégalais yi la ca des nag mooy maa ngi sant yàlla ndax fépp laa bokk bu ma demee Touba day mel ni sama kër laa nekk ñu yaatal ma fa teral ma berde ma bu ma demee Tivaouane même chose barki de bi ma demee seeti sëñ Maodo daf ma gis rek laxasuma ne ma sama doom jaa ngi nii maa la bëggal sama xol te gisee guñu woon kon soo liiree parti bi ma développé ci lool di nga xam ni man maay le prototype abouti et parfait du Sénégalais fépp laa bokk nga ne ci ñaareel question bi nga ne ci ñaareelu laaj bi lan lay dundee ma xamal la ci gàtt ni Cheikh Yérim tey jii may wax ak yow man agréé nañ ma expert fiscal gis nga sama premier dossier bi ma am ci en tant que expert fiscal la ma ca for moo ëpp li ma doon gagné ci 6 mois impôt et domaine dama am sama cabinet expertise fiscale di liggéey aw ma ci ay milliards nag amaguma ko ci ndax bi ma installé léegi yàggut mais maa ngi sant yàlla te su ma xamoon teel koo def sax su ma xamoon bi ma defee 10 ans impôt et domaine laay dem sama yoon kon man bëri na lu may def man du ma yaafus ñàkk rek laa mus a xam dañ ma teel a yar ci liggéey jàngal ma liggéey kon gis nga salaire mooy lu gën a tuuti man à la limite léegi jàpp naa ni fonction publique daf ma doon bloqué parce que nit boo amee potentiel am détermination am envie toog ci bureau suba ba ngoon jot ngoon nga fayeeku dalay bloqué ñi koy def nag am nañu mérite waaye tey maa ngi def activité yu bëri maa ngi def ay conférence maa ngi animé ay séminaire li may def dafa bëri demande bi sax mënuma koo gérer te maa ngi sant yàlla maa ngi for maa ngi yor sama njaboot ci loolu la tax nag biñ ma falee député ma ne salaire bi xaaj naa ko ñett lii jox naa ko pouponnière de Kaolack lii jox naa ko les femmes transformatrices de Casamance parce que yéeg-yéeg la woon foofu yëpp dama faa jaar gis liggéey bi gis coono gi te man awma ay milliards yu ma leen jox yéene laa am ak gis-gis ak programme ak suma askan bi wóoloo ba falma en attendant ñuy egg foofu nag sama yéene rek laa mun a am le tuuti li ma am ma ne naa ko séddoog ñoom réglewul lu bëri ci ñoom mais dem ubbi sama compte ñu fay virer salaire bi ma signé virement permanent pour que weer wu ne bu assemblée viré nañ leen viré lañ leen war a jox mu am lu mu leen jëriñ loolu rek la woon. alors définition bi nga am ci système bi nag Cheikh Yérim vraiment
dëgg yàlla nag ak ni ma la xamee ci xarañ raccourci bi nga def ci définition système moom bett na ma vraiment xam naa la xarañ nga trop ci analyse mais fi mu ne nii da nga def benn cliché ci système gis nga système bi wax naa ko fii dafa gën a yaatu loolu système bi boo koy analyser di nga ci fekk homme politique di nga ci fekk technocrate di nga ci fekk homme religieux di nga ci fekk patron de presse di nga ci fekk homme d'affaires di nga ci fekk des intérêts étrangers c'est ça le système ci yooyu ma tudd yooyu yëpp nag wax ma ngi may wax communicateur traditionnel ca lañ bokk sax ak ñeneen ak mënuma lim ñëpp dañ fa fekk ay chef lan moo tax tey tabaski korité mu am ay imam yoo xam ne nee leen xaala la xaala rasulullah ñu taxaw naan lu tax Sonko divulgué ay secret professionnel système bi la système bi dafa gën a yaatu li nga wax mais gis nga composante yooyu yëpp ma tudd tam am na ci anti système bi moo tax soo jàppee ni ku nekk haut fonctionnaire rek système bi la loolu c'est un raccourci haut fonctionnaire c'est servir son pays dangaa jàng mais yu ñu la ko de nommé wuñ la dangaa jàng ba am sa maîtrise ñu ubbi concours ne réew mi soxla nañu ay nit yuy liggéey pour dajale alal pour réew mi soxla nañu ay nit yoo xam ne diplomate la ñuy doon représenter réew mi feneen soxla nañ ça c'est le bras administratif de l'État c'est des gens qui n'appartiennent généralement à aucun parti nguur gu ñëw fekk leen fi nguur gu dem ba leen fi ñooñu mënuloo leen boole ci système bi yaa ngi tooñ fonctionnaire yu bëri yoo xam ne tey ñi ngi mener des combats énormes ci biir pour contenir les méfaits du système soo jàppee ni le seul fait d'être fonctionnaire fait de toi un système un an du système je crois que c'est un raccourci extrêmement simpliste système bi su ñuy wax système bi d'abord c'est par rapport à une pratique de la chose étatique et une pratique de la politique lu foofu la ñuy identifier système bi une pratique fondée sur la prédation la corruption pratique boo xam ne ngeen jéggal ma ci kàddu yi sàcc alalu réew mi parce que wax naa ko keroog su dee ab ministre wala ab directeur général moo lubal ñu ne il a détourné bu dee citoyen lambda moo sàcc ab ganaar ñu ne il a volé détourné mooy volé il a volé donc sàcc bi ñu dénk la réew dénk la alal réew mi pour nga defar yoon yi defar andi courant andi ndox jeunes yi am liggéey yeneen ak yeneen nga jël alal réew mi jaarale ko fu mu warul jaar loolu mooy premier mandarga système bi ñaareel bi mooy modèle bi ñu taxawal ci système bi nga xam ne tey jëriñ intérêt ñi ci biti la système bi gën a taxawal que jëriñ intérêt réew mi loolu mandarga bu am solo la ci système bi ñu lal ko nag ci li gën a garaaw mooy incompétence notoire ak ñàkk patriotisme mooy ñàkk bëgg sa réew loolu la ñuy woowe système bi ñi bokk loolu yépp te di yëngatu ci politique wala di yëngatu comme acteur privé ma ne la système bi am na ay patron de presse am na ay hommes d'affaires yoo xam ne bis bu ne ñu jox leen lu ñu leen warul jox à coup de milliards ñooñ ci système bi la ñu bokk am na ay jeunes yoo xam ne peut-être simple étudiant la ñu xamuñu sax lu xew waaye dañ leen di utiliser di leen dawloo di leen defloo yenn ci système bi la ñu bokk c'est ça le système dont on parle mais jàng toll fa war a defee concours def concours ñëw servir le pays loyalement
man en 15 ans d'impôts j'ai mis des milliards dans les caisses des États musuñu maa jox fukki dërëm bu ma moomul. Je ne suis pas membre du système. Comme ça, c'est un raccourci. Système bidou ENAM, système bidou impôt et domaine, système bidou, etc., etc. Le jour où on aura un bon système, le jour où on changera de président, un bon président, d'ailleurs, il faut les ENAM, voilà fonctionnaires parce qu'ils sont du système. Il ne faut qu'appliquer les politiques qui ont été déterminées par ñi askan bi fal bis bu ñu amee président bu def de bonne politique orienté leen ci ñu dem liggéey ñi ci baax ci ñoom kon mënuma d'accord ak analyse bi nga def ci système bi. Alors provocation pour quitter non je crois que bien avant ça déposé woon na ñi xam nañu mais dama bëgg ñu jox ma détachement ma dem defi leneen ñu ne duñ ko fi def boobu c'était en 2015 un an bi ma commencé politique def un an la bul fàtte ni août 2016 lañ ma radié léegi est-ce que dama waroon a man ralentir sama activité politique parce que simplement fonctionnaire là ou bien ni ma yéegee politique ak ñi ma àndal dama ak li nga xam ne mooy li ñu parti bi dama ko war a incarner dama ko def ni ma ko war a defee su dee nag Sénégal soo doonee haut fonctionnaire sa statut général ne la am nga sañ-sañu def politique ñi bu la gëmloo ni soo bëggee def politique demal ci nguur ga waaye bul dem opposition tey Amadou Ba inspecteur des impôts la ni man Mamour Diallo inspecteur des impôts la Abdoulaye Daouda Diallo inspecteur des impôts la keneen ak keneen bis bu la ñu génn taxaw ne Macky moo gën a rafet ci Sénégal moo gën a jekk moo ëpp xam-xam man may inspecteur des impôts su ma nee Macky gënul rafet ci Sénégal ñu daa xam loolu mooy débat bi ñu war a poser mais su ma nee man amoon naa yéene dem loolu bien avant may dugg politique ba may nekk ENAM déjà ñi ma miin dëgg dañ doon toog di waxtaan xaw ma ndax Ablaye Ñaan mi ngi fi ñun suñu promotion ñaari direct la ñu woon ñaar ñëpp dem nañu sax Ablaye Ñaan ak man mi dañ doon toog di waxtaan ma ne ko saa yi man fii du sama place quoi man daal je ne me vois pas dans l'administration mais dinaa ut expérience dinaa liggéey dinaa et cetera mais am na fu muy toll dañuy dem suñu yoon donc ça n'a rien à voir avec une provocation pour et si c'était le cas it ça veut dire que waa ji ñu jàkkaar lool cuune la ndax jox na ma kon li ma bëggoon donc loolu laa mën a tontu Cheikh Yérim par rapport ak ñeenti question yi nga laaj